Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu àq te baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu réew mi di Sénégal sunu réew mi di Sénégal. Bu nu amee seetlu lu man ñaar fukki at yi ci ginnaaw yi nu romb ci ginnaaw dafa mel ni réew mi dafa paralysé wala réew mi dañu ko jatan poñe ko wala réew mi la kilifa gu baax ga waxoon Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax na réew mi nan ko sangat dama jàpp ne la mu taxoon muy wax loola doo xam dëgg-dëgg au fond lan la woon waaye nag jàpp naa ne fi ñu toll àgg nañ ci xam la taxoon mu wax ne na sangat réew mi dafa mel ni dafa nërmeelu réew mi dafa mel ni mag moo xamante ni dafa feebar te dafa mel ni réew mi dafa fakkastalu te amul kenn ku mën a jàpp ci loxoom yëkkati ko ba réew mi jugaat loolu bu nu seetloo ci mag yi Ablaye Wade ci jamonoy nguuru Ablaye Wade bi mu toogee tuuti la tàmbali am ak coow loo xamante ni Idrissa Seck réew mi doxatul benn jéego Idrissa Seck suba Idrissa Seck ngoon Idrissa Seck bëccëg Idrissa Seck nangam ci loo xamante ni li ñuy wax dañuy wax ne diw sàngam dafa jël alal jim jël alal réew mi la lu fekk lu mbooloo bokk yow dong nga jël ko def ko ci sa poos ñu nekk ci di ko lijjanti di ci fere guddi bëccëg avocat yi nekk fee journaliste yi nekk fële guddi bëccëg techniciens yi ñëpp policiers yi génn grenade yi tàkk lu nekk am débat yi amatul benn débat boo xamante ni moo nekk en tête lu dul débat diw sàngam moo jël alal diw sàngam moo sàcc diw sàngam nangam ci la réew mi toll ba au fin li ci gën a yéeme te gën a tax ñuy def taxaw seetlu bi mooy lépp luñ ci topp yëkkati ko ba ñëpp teg ci seen bët ñëpp di ko xool dañuy xëy rek mel ni foofu la lépp doxee tàbbi àjjana wala tàbbi fu mu bëgg a tàbbi ñu nekk ci Idriss Seck Ablaye Wade ba loolu jeex ñu jóge fi jamonoy Ablaye Wade lu néew jàmm amoon na xañ na xaalis yi tamit gisoon na bari goo xam sax yàq gi jéggi woon na dara waaye teewut lu néew rek Ablaye Wade amoon na bëgg waaye réew kenn nit rek mënu koo tabax ci pexeem kenn mënu koo tabax ci xam-xam kenn mënu koo tabax day am ñu la jàppale Ablaye Wade moom lu ko dal ñi mu jëloon amoon ci ñoom yaakaar amoon ci ñoom confiance ñoo ko waxul dëgg ñoo ko jàppalewut dañ ko doon nax rek ba ni mu mujjee ni mu ñàkk réew mi maanaam déception bi Ablaye Wade gën a am mooy ni mu ñàkk réew mi ak lim fi doon am yéene ak mébét ak bëgg ko fee def déception boobu moom lu ko gën a metti la mooy bi muy jël pouvoir bi ni mu yaakaare woon ne du jël pouvoir bi yaakaar jooju mu amoon bi mu koy ñàkk déception bu rëy noonu la am ñu teg ko ci loxol koo xam ne xale bu ndaw la Macky Sall après indépendance Macky Sall jóg bi mu jógee première jéego bi mu njëkk a def mooy jàpp Karim Wade jël na ñàngami million Karim Wade jël nay milliards Karim Wade li mu jël kenn xamul nu mu toll ñu nekk ci coow loolu suba tey ngoon dagg fi ay billets Mimi Touré accéléré la cadence ñu topp ba jonne tey kenn mënul wax Karim lii la jël wala li mu jël liñ leen jëlee ci Karim nii la toll defal nañ leen ko tabaxal nañ leen ay hôpital fii tabaxal nañ leen école defaral nañ leen ci tëli kenn mënunoo wax lu dul Karim xëy guddi nit ñi toog di dog bay naafi la bay bëgg a xadd ñu ne la Karim tàggu na leen dem na Qatar kenn xamul mel ni picc moo xamante ni da nga koo téye woon ci seen sa genn mbëpp kii ko picc mi jikki-jikki ñu ne la picc mi rëcc na naaw na nga amati déception bu rëy ñu jógee te loolu ñu jàpp ne nit ñi dinañ féexal seen xol ngir Macky Sall mën a continuer liggéeyam
ñu ne la Khalifa Sall lanu jàppati Khalifa Sall guddi Khalifa Sall ngoon Khalifa Sall guddi Khalifa Sall Iran Ndaw sax daa mujjoon moom thème la ko wutaloon spécial saa buy def émission Karim waa Khalifa Sall Khalifa Sall nga xam nag Iran moom noonu la doon tappe woon émission bi émission bi mu amoon émission bi loolu la Khalifa Sall nañ ko bàyyi Khalifa Sall Khalifa Sall Khalifa Sall ba mu jeex Pape Alé nekk fële di def live Khalifa Sall Macky Sall Khalifa ba tey Khalifa ñu xëy génn guddi moom itamit nenu Khalifa génne na pétition mi ngi war a ñibbi këram ñu ne Khalifa nangami milliards la sàcc ñu ne Khalifa Sall sax nangu woon na joxe fonds garanté ñu ne ñoom bëgg nu garanté ñoom daal liñ bëgg mooy Khalifa na tëdd ci kaso bi nangami at loola nekk coow guddi coow suba ba Khalifa Sall moo Karim ñi ngi ne dañ leen di amnistie mooy defatun dara lan defoon bu kenn waxati bu ko kenn tuddati ci ay milliards raxewoon nañ ci sax benn jigéen bu ñuy wax Aïda Ndiong ngir sonnoon lool Aïda Ndiong jël nañ oram jël nañ ay kontam def nañ nangam ba tey rek li ngay yëg ne Sénégalais yi kenn xamul luñ bëgg kenn xamul moom mi nit ñi doon jooyle di ko jooyle ñëpp seeni rangoñ daanu seeni génnaaw seeni dënn ñi àgg ci seeni wóom tey ñu xëy bu ñu xëyee gis benn conférence de presse boo xam Aïda Ndiong dane day défendre kii di Macky Sall mu doy waar lool ñu jógeeti fa tàbbeeti ñaari at yi ñu génn wala ñetti at yi ni ko Adji Sarr di waxee ñaari ati maam yàlla ñu nekk ci loo xamante ni problème boobu am na bu ko jiitu sax problème boobu Ousmane Sonko Adji Sarr ba démb rek bu yàggut lan dem fii nga xam ne moo di kii nga xam ne foofu la ñëpp jàppe woon ne coow li moom bu fi àggee dana leer nañ te it leer na ñi ko war a leeral kay ñooñ la nit ñi di déglu waaye coow li leer na Adji Sarr danoo yor naay vidéo daf ma ëmbal danoo def nii nangam bu ko sama patron yëgee ëmb ba bi ma koy yàq commissaire Omar Diallo nangam Seydina Omar yépp ñu dem yor naay vidéo Californie maa ngi vidéo bu bis ba mati pompona fii nangam ay studio Fall fële kële nangam ku nekk Pape Alé nekk fële nu mu tuddati Babacar Touré nekk fële coow li mel ni kenn xamut ba bërki démb rek ñu dem tribunal ñu dem dara gisuñu ko Ousmane Sonko laay fi nangam jàpp nañ sécurité am jàpp nañ ay nitam aaye nañ ko bu mu génnati bu mu demati fële téye nañ passeport am nemmeeku tuur xawma nangam yooyu yëpp ñu taxaw fu nekk ñu génne soldat waaye Yewwi Askan Wi dañuy manifester ñu dem rien léegi nañ dimbali réew mi lillaahi wa rasul ñu yeewi ko réew mi dafa nërëm réew mi nan koy li sëñ Cheikh waxoon nan ko sangat am màggat la woon xamante nii dafa nekkoon ñu tëjoon ko nan ko sang mu fitti lii kenn du ko yore am réew lii kenn du ko yore réew ñu jógeeti foofu fi ñu toll dara leeragul ñu topp troisième mandat dana am ak du am Macky Sall nii troisième mandat ko wax ne troisième mandat dina am mënta am ñu yeewi la dàq la ñii ñu kii la kenn xamul réew mi ci ban problème la nekk fi ñu toll loolu lépp kilifa diine ne cell opposants yi jóg di wax seen intérêt état bi jóg di défendre intérêt peuple bi nekk rek moom ne cell ñu séddale peuple bi ñetti xaaj wala ñeenti xaaj ñi naa Macky Sall la ko yor lim fi nangam ñi leen naa Ousmane Sonko la nu bëgg mu yor réew mi ndax bilaam doy nanu réew mi nekk ci gudda goo xam ne kenn xamul yëfi Ousmane Sonko yi Adji Sarr yi 14 personnes mort nañ ci ba nu njëkkee ne Ablaye Wade du am troisième mandat 13 personnes xaw ma 12 dee nañ ci waa réew mi nii leen ko nar a yore nii Macky Sall yenn saa yi gis ngeen bërki démb bi mu sensé état gouvernement bi seet ñeneen ñu ko neex ma fal leen fi mu toll ñi mënta fal député am na ci ñoo xam ne député ci jëlee leen jàllal Koura Macky ma ngi ko jëlee fële nga xam ne moo di Amérique ñëw jël place ak ki nga xam ne moo di nu mu tuddati madame xaw ma Mbàkke la xaw madame Dieng sëñ bi ñu jël ko Koura nekk ci kii bi di saaga ñëpp ami ñii bi di saaga di tooñ sëriñ yi jàmbur si ba nara dépassé sëriñ sépp ñu jógeete fi boobu loolu lépp nekk coow loo xam ne kenn xamul noonu Mimi Touré jóg bëtt fële ñu jël maam nu mu tuddati maam Diop ñu jël ko jox ko ensemble te Mimi ne moon ensemble bi moo ko ñor moo doonoon intérêt moom lañ ko digoon Idrissa Seck jóg daal di xëccuwaat fële dem ne day mburu ak soow mi moom ba léegi war nañ ko dindi fa mu nekkoon xaw ma soow ak mburu la xaw ma nu mu doon
yooyu yëpp nekk ay problème yoo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy dundin woo xamante saa boo xëyee boo déglee rajo bi ñu ne la rey nañ diw. ñàkk sécurité gi doon loo xamante ni kenn xamul Macky Sall bi mu faloog léegi ñii mu fal leen ci ministère ñee mu yóbbu leen ci député ñële mu jële leen fa yóbbu leen nu mu tuddati fële nga xam ne ñoo di ay poste yoo xam ne poste bu mu la wàccee jël keneen mu taf ko fële jël kële Matar Ba mi nekkoon ministre IPO mu jël ko tafaat ko ci wetam am lu mu ko neexale jël kële Mame Mbaye Niang ñu génne woon ko jëlaat ko ki nga xam ne moo di Mamoun Diallo fan yi am na luñ ko tabbu tey jii rek ngay déglu Sahra Iyane Thiam xaw ma lan ko falaat sëñ Bassirou Gueye ñu ne la fal nañ ko fële Thierno xaw ma Ahmadou kii la nekk RTS ab journaliste di fa jàppale Macky Sall bokk APR ñu dindi kun joxoon bérébam jox ko yii yëpp réew mi di doxe nii kenn xamul ku nekk ñuy xool noonu la jox ñii di wax ñëpp nga xam ne APR lañ bokk ku ci nekk daal la APR li mu liggéey ak Ila Touba beeg TER beeg nangam yooyu yëpp du bilan bi tax ñuy ñëw ñoom bilan yi ñu war a lim mooy Macky Sall lii la ma defal mais bu fekkoon Macky Sall daa defar TER defar Ila Touba loolu dong defar yeneen te defalu leen dara bu boobaa ñu ne ko fi ñu ko bàyyi ko ñoom fi ñu war di tàmbalee bilan Macky Sall mooy Macky Sall jox na ma nangam may na ma nangam fal na ma nangam loolu lañ war a tàmbalee bilan ndax loolu ci bilan Macky Sall la bu ko deful ñu koy politigal danañ ko bàyyi ñun koy lan xamul ñun askan wi lan mooy suñu bilan yi daal wax dëgg yàlla metti na guddi metti na bëccëg ñu ngi ñaan lillahi wa rasul réew mi nan nu dimbali affaire Adji Sarr nañ ko jeexal tàkk-tàkk Macky Sall bu 31 décembre mu def déclaration bi ne man duma dem 3e mandat réew mi fittiwaat xaw a noyyi ngelaw li mën a dugg ci yeneen frontières yi mën a kii nit ñi mën a nekkaat afiya lii bu amul réew mi mënul nekk ci benn afiya daanaka xaw koo mën a nekk fi mu toll am na ñoo xam te loolu bu ko waxee léegi lii leer lépp day leer mbiru Adji Sarr ak kii day leer ñëpp ñi ci doon carte ay intérêt dañuy daal di bàyyi bu dee moom ñu ne woon 3e mandat la ñuy xaar mu def déclaration moom bu ko defee léegi day daal di xàmme aw nitam ñenn ñi daanaka ci suba ga la ñuy def déclaration ñenn ñi ne man bàyyi naa Macky Sall ñeena bàyyi naa mu soo ko xam nit yi boppam yi nga xam ne nag ñooy ay nitam ñu liggéey suñu mënee doxal fii ak 12 mois wala 15 mois loolu yomb naa doxal xanaa loolu daanaka ñu néew rek mën nañ koo doxal bu ñu àggee foofu mu joxe leng yi ñu ñaanalante ku gagné bu ñu demee élection ku gagné ñu fal la nga nekkaat suñu président bu bees mbokk yi man fii lii laa wax ñi ngi ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine may nu wërsëgu yaatu te may nu mujj gu rafet yàlla nañ ko yàlla wërsëgale mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor